fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ku daan wax istiqaama bari na ñooñ jamono yam koy waxtaane xamuñu woon lu muy tekki ñenn ñi ay gone lañ woon ña ngi doon ay mag seen ëllu àggu ca woon te mu jotuñ ko koo laaj ba ni mu si bàyyi ko waaye ku ko daa waxtaane la moom ak ki nga xam ne yàlla daf koo dajaleeg moom bis tey yàlla na leen yàlla dolli yërmande Cheikh El Hadj Abdoul Aziz bu dee sëñ bi ma jëkk a tudd léegi ku bàyyi woon xel ni ko Seydina Abu Bakrin Siddiq leerale la inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ulaika asxaabul jannati xaalidina fiha jazaan bima kaanu yacmaluun Seydina Abu Bakrin Siddiq bi mu koy leeral ñi nga xam ne seen dégg àggu ci daf ne inna alladina qaalu rabbuna allah ñi nga xam ne fas nañ ci seen xol tudd ko ci seeni làmmiñ nit ñi dégg ko te bokk yi as gor nee nañ feeg waxagut moom boppam waaye su xase ba wax waxam moo ko moom rawatina mu ne danaa def wala danaa bàyyi nee na su ko fasee ci xolam ba tudd ko ci làmmiñam ne rabbuna allah li ko tàmbalee tey ji yàlla daal moo ñuy moom xamoon nañ naka jëkk moo ñu moom woon waaye li ko tàmbalee tey waxal nañ ko suñu bopp fi ñu teg suñu tànk li ko tàmbalee tey ba bañ fi bàyyi ko mooy ci ay ndigalam rek te duñ jaar ci ay tereem ba faw Sidina Abu Bakar Sadiq daf ne ñi wax loolu ci seen laaj ba nit ñi dégg ko muy ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah la ko tàmbali bis keroog juróom-ñett fukki at yi ñu fi dund musuñ caa def luy niroog bokkaale ak yàlla ci wenn ci yi tegtale bokkaale yàlla musuñoo gestu it ci luy yëngu lu dul lu yàlla yëngal boole ko way deng istiqaama mooy way rek way da ngay dégg kuy wax naan moom ciment la benn yoon lay tooy waaye na tooyee fañ ko soxlaa rek waxuñu mu tawte tooy amatul njariñ waaye na fexe ba fa muy tooyee am fa njariñ mooy way deng nee na ñooñu la yàlla yoo wax ne bu ëllëgee fii ci àdduna duñ taseeg xawf mooy tiitaange ak ragal dara te bu ëllëgee it njàqare dañu koy dégg waaye duñ ko mas a tëg bët yàlla na nu ci yàlla boole te nee na ñaar yooyu ku ci mucc tiitaange àdduna ak njàqare àllaaxira ku ci mucc dal di bokk ci waa aljanna te aljanna ku fa dugg dootu génn yàlla nañu ci yàlla boole kon baatub istiqaama bu fekkee way lay tekki baat bu dajale la di diine santaane lépp bu ko xasee ba xam bu mu ca teggeeti tànkam bu mu ca teggeeti gëtam di ko xool rawatina nag bu dee yi yàlla digle moom na fexe ba bu mu xam lu mu tere lu mu digle moom na fexe ba bu mu xam safaan ba ndax sëñ bi mag mi ngi bind ci ab téeréem ne na ngeen fexe ba bala ngeen a digle wala ngeen tere ngeen xàmmee li ngeen di digle ak li ngeen di tere ndax ku digle tere nga ku digle rek da nga tere ku tere it da nga digle fa man naha an ay shay'in qad jara fa innahu bi aksihi qad amara moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee am ñoo xam ne dañoo maaseek moom ci ñëw jamono daan ànd ak moom ci ay at yu néew di dugg ak a génn waaye bokk yi ànd ak moom ci at yu néew di dugg ak a génn it taxut moom mu mas a bokk ci ñiy dugg foo xam ne dañ naan ko looy wut fi ak loo fiy def mus sa jaar ci loolu daa xëy rek weex tàll ak bay jaaw moom sallallahu alayhi wa sallam ku ñuy wax Sufyaan ibn Abdillah al-Thaqafi nee na daa masalaaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw dama bëgg nga wax ma baat yoo xam ne soo ma ko xasee ba wax
duutuma ko laaj kenn. mu daal di dindi kaala gi ne ko xoolal mu xool mu weex tal am ca mbooloo ma ku ne tonet ne ko waaw yow nii nga mel léegi ci melokaan nitam wa qul innama ana basharun mislukum nii nga mel mu ne ko ndax jàng nga alquran wala jàng nga ca dara mu ne ko waaw mu ne ko ñaar ba ñetti baat yu nekk ci suratu Hóodin daal moo ma tax a ba jaaw ñooña di jàng di dem ak a dikk ñi gis baat yëpp waaye ku gis nag yàllaa ko wan bañ xoolee xool gis nañ baat yëpp ne ko fii la tàmbalee yam fii donte boobu nii téere bi mel ko woon waaye baat yooyu daal ci suratu Hóodin la bokk fi mu ne nii ñu ne ko baat yooyu yomb mu ne li ma sama borom digal ko bépp jullit bu bataaxal bi agsi ci yow booba addunay tukki fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw mooy wayal deng ci ndigali suñu borom ak ku nangu te bul ca tegg sa tànk mukk ne ko man gum jàpp lu mu ñaaw njort ci boppam ak diis gu ndigal li diis moom lay xalaat ba weex tàll ak ba jaaw ne ko nag kon yow ginnaaw xas nga wax ne amantu billah rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula fastaqim rek way ca deng loolu ne ci sa xol bi ba nga génne ko ci sa làmmiñ ba wax ko na ko say ci dëkk ba faw ba ngay faatu moo tax sëñ Abdul Xaadir mi ko daa wax ak a waxaat def na ca la man waxtaani wuñ sëñ Abdul Xaadir nag ci baatub istixaama ba mu doon wax ak a waxaat ba président de la République ñëw na fi sax Abdou Diouf bokk na ci yam ko doon dénk amal yërmande ci nit ñi te sax ci istixaama amal yërmande ci nit ñi te sax ci istixaama xamut président la xamut lu mu doon waaye da ko jàppe jullit rek mu war koo digal nangul ko it li yàlla dogal ci moom tuutil mulka man tasha amal yërmande ci doom ci mbindeef yi te yow ci sabab nga am istixaama te yéen ñii it nga xam ne yéen la ñuy yëkkati léeg-léeg di leen yittewoo lu ñu leen yittewoo lu mu leen yittewoo moom te seen diine bañu ko ngeen maslaa ak moom kon bu bis bi mel ni dajalee baat boobu mu doon waxtaane mat naa fàtte leen ci tuuti ngam ki ko ci gën a man ka ci gën a farlu duñ ca limaale ñi ko jur ndax ñi ko jur defu ci dara dogalub yàlla fitrat allahi allati fatara annaasa alayha kon buñ koy tudd lam fi doon def daan ko wax di ko def te mu doon loo xam ne kuñ ko fàttali su sab xol dee dund mën nga caa jël looy jariñoo moo tax ñu di ko tudd yàlla na ko yàlla fay ñaareel bi it sëriñ Hadj Abdoul Aziz mi ma tudd léegi sëriñ Abdul Xaadir rek bokk yëpp yàlla na yàlla yërëm way dawlu yëpp ñi ci ay jullit moom musta noppi ci lu mu war a wax ndax ba ko yàlla joxe ëlluwa ju lëw dégg na baytu Sëriñ Tuubaa bi muy wax ne fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al mamaati yubtala képp koo xam ne daa xam ba ne góon ak xam-xam ne patt ba dem ak moom kenn jëriñu wucca waxuñu ëllëg waaye balaa faatu sax yàlla dana wax lu tax moom it ku mat a jàngale la ci jamono rawatina ku yore lu ñuy wax ab yan kuñ yan nga yanu bokk yi moom mus sa noppi ci benn xew-xew boo xam ne day xew ci réew mi
rawatina nag loo xam ne day laal diine. mas na fee jàkkaarloog député yooyu mu jàkkaarloo lool ba leen di wax ne xool leen luwaay yi ngeen di yóbbu assemblée yi ñu indi assemblée ngeen di ko wate ndax lu waay wate fii bañ àttu ci jullit ñi bu ëllëgee danga ko la yow ba yàgg sax mu def ko ab jël allah allah xam te foo toll di ko dégg te ñi ngi koy waxal ñii gëm nañ ko ba wan la ko tax na ba tàyyi ab yonent ñaan yàlla mu alak ñëpp ndax daf koy wóone li muy wax lépp dëgg la kuréel bu tuuti te ñi ci ëpp ñaare mooy ña gën a néew doole dem farak moom waaye ñu ëpp ca mbooloo ma dañ koy weddi gu fés ñenn ñi sax di jëfandiku ci aw yaramam di jëfandiku ci njabootam di ko lor moom li muy wax xam ne dëgg la yàlla mi koy wóoru ko ba xam lii mu leen di digal danañ ko defam de te xam na ne xel bisi nga ñëw boo xam des na àtt ñëpp kon yàlla mooy seet kenn ku nekk fa mu koy feeñale jamono ci wajuru góor ak bu jigéen loolu mi ngi ci alxuraan moo tax ñu ne kafa moom desu ci limaale doomi diw la ak doomi diw waaye nañ xool lam fi doon def rek suñu demee ci alxuraan suuratu sajda danañ ca fekk allahu alladi xalaqa as-samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh ma lakum min dunihi min waliyin wala shafiin afala tatadakkarun yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun dalika alimul xaybi wa shahadati al-aziz ar-rahim yàlla moom nag alladi ahsana kulla shay'in xalaqahu wa badaa xalqa al insana min tinin summa jaala naslahu min sulalatin min main mahin summa sawaahu wa nafaxa fihi min ruux kon fi nit di bokk dunu ca dara doonte jamono dem nañ bay wax ne diw fi mu bokk moo ko tànnal boppam déedéet ku ko wax rek war naa tuub ndax am na lu bind ci wax suñu borom jooju ma wax léegi allahu alladi ahsana kulla shay'in xalaqa kenn ku nekk moo xam fa mu koy jaarale nag fàggu téef lay doon ngir moom bu ëllëgee su ñëwee fekk fa ñu ko fàggul doon diina ji weex tàll su boobaa na fexe ba bu mu ko mujje piso bay réer waaye lam fekk waa këram di ko def it lu mën a doon bu dee noonu la loolu la yàlla dogal mu tase ak moom su dul noonu it su demee ba xam ne du noonu da caa war a génn am na ku maanu kilifa gu maanu boo xam ne daa am ku fi jóge adduna bépp yëg ko xam ko ndax lan doon liggéeyee moo waral nit ñi xàmmee ko lool saa boo tase ak moom ci mbedd mi xam ko donte mosu leen a gisante ci gët ak gët bañ ko ca seereloo daf ne waaw moom de lam gëmoon yaroon na ci njabootam rek loolu nag bokk yàlla doon la ñu gënal ñaar ñooñu mu tudd nag loolu dalu leen ba ñëwee ci kaw suuf fekk suñu borom digal yonent yi fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw mu di ko xalaat ba jaww bañ leen ko tasalee ba mu leer leen naññ dañ caa daal teg seen tànk ba bisu tey saa bu bis bi dellusee bu ñu wanee seeni melokaan yañ fi doon nekke boo leen xamutoon it da nga xam ca la nekkoon da nga gis suñu Abdul Xaadir muy génn ci këram jëmut fenn fudut ci jumaa ji nga gis fi mu wàcc ci buntu jumaa ji di yéeg ci escalier yi ba yàgg muy xutuba ci jumaa ji ba yàgg muy julli ba sëlmal ne wal bit xool wal bit jooju muy def bari na ñoo xam ne ci la leen takk ay xarit ndax day def ci jàkk ji bi nekk ci biir këram saa bu xoolee rek gis nit gis ko ci kanamam gis ko ci saa bu ne wëlbati rek gaaw gis kooko ci sàppe si kookee muy gis ci sàppe si nag ba miin ko ci ba xaritoo ca ak moom pas-pas boole leen ak jàkka ji kenn mënatu koo wax ci kooka lu dul noona dañuy wax ba sonn mu ne waaw waaye moom da ko taxub jàkka ji la rek
loolu nag mooy ak way ak wayam àggoon na ci cuuraayil bant liñ ko daan taalal léeg-léeg it dañuy way diw ak fu mën a nekk ndax moo ko daa def rek rajo bañ ko daan taalal muy déglu ay tàgge it diw doo nga koy taal way deng ku way ci muamalaat yi nag sa digganteek nit ñi waye ca noonee diggante mag boroomam waxaale woy ko lu mat a roy la dem na ba àgg ci daana yónnee Mbàkke ku mu yónni Mbàkke junni la koy jox ndax daa ma sa yónni Mbàkke nit mu ne ko yoruma paas de wokk ak doq ak ndong mu ne ko lu koy paas mu ne ko junni mu yëkkati junni jox ko ku mu yónnee ci Mbàkke jël nga di ko wax paas ba junni la lay jox am na ku ne ko woon ordonnance ba mu ne ko lu mu toll mu ne ko ñaari téeméer ba nem fi bàyyi ko ku ko wax ordonnance ñaari téeméer la koy jox ndax way deng àggoon na ci way it koo mën a doon boo ñëwee fa nga ko fekk mu toog fa lay toog ak yow mën nañ laa indil ab siis nag waaye jataay ba mu fa daan toog loolu julli ci mënoo fexe ba mu soppi ko te bu ñuy tàmbalee noddu béye boobu boo nekkee ci kanamam nga defaru ndax bu nodd gi daanu duutu wax kenn te boo yeexee mu jaar ci sa kaw jàll kooku nag bokk yi bu ñu koy waxtaane fii la ay waajuram bokk lu am solo la ndax ñi ko xamutul xam ko waaye lam fi nekke woon moo gën a mat a waxtaane te melokaan yooyu fa nekke woon ku amaloon nit njëriñ la daal ci mu doon ku ñuy roy doon ku daan dalal xel tase woon naag jamono Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad ca njàmbaar ga léeg-léeg rek mu jekki-jekki ne faw nangam munta ñàkk am moom fam toll ci pastéef ci bëgg ak wut ngërëm lay wax léeg-léeg mu diis ci nit ñi lool waaye ni ñuy def dañuy daal di fëx rek dem ci Sëñ Abdou Khadar mu daal di cay dem léegi ca saasa ne ko teñ ko defee defe ko naa moom it mu doyloo woon ko lool ba lu mu ko mas a wax baat du ci tege kon nag bokk yi bis yu bari mat na ko waaye bis yu bari nag matu ko bis yi ko mat mooy yi nga xam ne buñ ca fàttalantee nit man koo jël di ko jariñoo moom la alquran di wax ne wa dhakkirhum bi ayaamillah inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin sakur kon yàlla na nu yàlla fayal ñañu jiitu te yoon wañ jaaroon ku ca jaar wa saabiquuna saabiquun ulaika almuqarrabuun waaye teewul man ngaa raw ñu bari yàlla na nu yàlla dafa dégg ak topp te musul seytaane ak bakkam te fekkee la nu déwén te déwén nit ñu weesu ko lu yàgg te ñëpp ñaanal suñu way dawlu yépp te teg ko ci loxoy kilifa googu yi fi bàyyi ko Cheikh El Hadj Abdou Aziz moom itam ci bis bii yàllaa ko boole Serigne Abdou Khadr bés ren seere woon na fi seere soo xam ne ci Serigne Abdou Khadr la ko seere woon nee na julli gii mu julli te kero moo li xam Serigne Abdou Khadr jiite kero moo li xamoon moom Serigne Abdou Khadr jiite mu ne xawma julli gu ma mës a julli de di ci ñëw njort di ca am xel yaar waaye gii moom wóor na ma ne julli gu mat sëkk la seen wax yooyu nag bokk yi mi ngi fi ba tey ana fu njaaroon dañ leen a indi woon ci jamono jaarale leen fañ leen jaarale waaye yàquñu ko nag ndax diw ku baax la ku baax a ko mën a wax ka koy wax makarimul axlaq ma ngi ca moom rëy nekkut ca moom kañaan nekkut ca moom soxor nekkut ca moom diw ku baax la rek li muy yomb yomb yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te mosul seytaan nekk bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko